rabbi laqil lisaani waxlulan minhu uqad waj'alhu zakiran wa zakiran abad. ginnaaw bi na sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm loo Seexul Xadiim waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. noo ngi nuyoo ko siyaare Seex Muhammadul Muntaxa di ko ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool noonu lañ koy ñaanale it sëriñ Amidi Moodu Mbend Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, sëriñ Mbay Si Mansuur ak mboolem kilifa diine yépp bàyyi woon kenn, mbokki daara yi xam sa diine ak fépp sunu kàddu gi yegg. seen mbokk Xaadim Juuf Saa Wolof moo leen di nuyu leen ñaanal jàmm ak tawfeex fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan wi. bismillah. tey ñu fas yéene rek àndaat ci ak yéen daa di sof te lañ sosoon ak yéen. woor weeru koor farata la ci mukallaf mu ne, gépp ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. koor nag mu ngi war ci ñu gis weer wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci aw baraxlu gis bu wér, wala mu mat fanweeri fan. gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéete ko, bu ñu wooree ak bu ñu woorul moom war naa woor. bu woorul ngir bëgg a ànd ak nit ñi nag kon fay bés boobee war na ko, kafaara it war na ko. bu ko gisee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor itam bu xëyee bu mu yéene koor, waaye du sañ a feeñal ak doggam. bu ko defee nag yoon dana ko yar, ndare du dafa am gàntal ko taxa sañ a dogg, bu boobaa kon sañ naa bañ a koor. mbooloo mi nag bala ñoo woor wala ñuy wori war nañoo gis ñaar ñu ñépp xam seenu maandu ñu ne gis nañu weer wi, wala mbooloo moo xam ne mënuñoo maasi ci aw fenn ñu ne gis nañu weer wi ñoom tamit. kon bu dee koor war nañoo woor, bu dee koor yi war nañoo wori, bu dee tabaski war nañu tabaski. waaye ñi ñuy tudde boroom xam-xami biddiw ñu mel ni boroom arminaat yi ñoom deesul déglu seeni wax ci weeru koor wala weeru kori wala yu ni mel. bu fekkee nag am réew dafa gisul weeru koor te meneen réew gis ko, moo xam ne ñoom ñaari réew yi sore nañu, kon waa réew ma ko gisul duñu sañ a woor te gis nga ko réew ma ca des gis. réew bu nekk dafa war a yem ci gisul boppam bu fekkee dañoo sore. ci jamono Seydina Omar am na weer woo xam ne dañu ko gisul woon ca Xijaas te mooy ca Makkatal Mukarram. am ñu wax ne gis nañu weer wa ca Yaman. ba ñu dikkee wax ko Seydina Omar radiyallahu taala anhu daf leen a wax ne ñaari réew yi bokkul ngeen gox. bu fekkee nag dañoo gisul weer wi ci seen bu njëkk ci weeru baraxlu ba ca bëccëg ci fanweeru faneelu baraxlu bi ñu xam ne weer wi feeñoon na démb feeñ bu wér, bu boobaa kon la des ca bés ba ñoom ñëpp war nañoo jàpp. waaye bu tee bu weeru koor bi jàllee it dañuy fay bés boobee. bu fekkee ci weeru koor lañu nekk it ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent ñu seen te gisuñu weer wi ba ca bésub kori ba ca bëccëg ñuy doog a yëg ne weer wi feeñoon na démb feeñ bu wér, bu boobaa dañuy dagg koor ga ñu nekkoon te bu tisbaar jotul ñu dem julli ci korite. bu tisbaar jotee nag tisbaar rek la ñuy julli, waaye korite ga wàcc na leen. kon mën nañoo yem fii rek ci ñaareelu xaaj bi. bu subaa insha allah ñu ñëw ci farata ay koor ak yi nga xam ne moo ci tegu. yàlla na suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex may nu dégg ànd ak topp ci barke si gisi bopp.